ca mbooti yooni géej ga laay bëgga way ngeen xam ni bambaay géej ga boo ko xamul yëral ja saaw sakkoor jawaaba abdullahi loolu moo wóor ne dogan kon ak demam gi walaf nasaraani te kon bilaay ñépp dem ni raay. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa dellu si di leen nuyu di leen ziyaara fas yéene ànd ak yéen rek wéyal li ñu dooroon te mooy yoonu géej gi ngir waajale ko màggalu Tuubaa gi. àndoon naa ak yéen ba ci juróom-benneelu pàcc bi doon 6e épisode maa nga woon Mbàkke Bari ak nettalib Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke jógoon ci màggalu Tuubaa 1979 ca woote ba. bi may tàggoog yéen ne woon naa leen tubaab bi jël si woon sëriñ bi Mbàkke Bari muy l'administrateur de Saint-Louis di Leclerc bi mu yóbbu sëñ bi ba teg ci ñetti fan maanaam ba ñu eggee Ndar ba mu teg ci ñetti fan def na ab rapport ci fukki fan ak juróom ci weeru août atum junni ak juróom-ñett téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom ngir kilifa gi ko yónni woon muy gouverneur mu di tubaab di wax rendre compte xamal ko yoon wi nga xamante ni yónni woon nga ma ko ngir ma jëli Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Bari kon damay ànd ak yéen indil leen moom tubaab bi jëli woon sëñ bi di Leclerc lii la wax gouverneur dafa wax ne mi ngi bàyyi ko ci man l'administrateur du cercle de Saint-Louis jëm ci gouverneur Sénégal ak dépendance muy ak li ci aju mu ni ko yow gouverneur am naa mbégte lool di la saabal ci yónneen bi nga xamante ni yónni woon nga ma ko ngir ma jëli Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Bari ni ko bi ma jotee sa ndigal nag benn fan ci weeru août ci laa xëyee Ndar daal di dem Louga nee na bi ma egsee Louga fekk naa fi buur Njàmbur waaye jot naa itam garde yi nga xamante ni bii sama nattangoo yi nekk Dakar ak Thiès yónnee woon nañ ma ko muy ay soldaar bi ma jotee soldaar yooyu nag dama leen daal di séddale ci suba sa lenn li ma yóbbu ko Kokki li ci des ma bàyyi ko Jeewal mu ni nag ki doonoon seen kilifa benn instituteur la bu dëkk Louga ku ñu wax Amadou Maxtaar waaye nee na jox naa ndigal itam Fara Biram Lo kan mooy Fara Biram Lo moom la Serigne Moussa Ka di wooye ma Abdulo ci Jasaawu Sakkoor mu ni ko nag Fara Biram Lo moom nga xamante ni résident la ndaw loo xamante ni dañ koo yabal mu nekk ci wetu buur ba Jolof di Sàmba Lawbe Penda mu ni kon Fara Biram Lo moomu di ma Abdulo résident Jolof moom laa wax mu dem fekki leen Jeewal ci ñetti fan ci weeru août ca ngoon mu ni nag buur Njàmbur Ibrahima Njaay moom laa joxoon ndigal ngir mu jokkoo ak ma Abdulo ngir ñu dem dëkk bi ñuy wax Ngaanaado jàppi le faux prophète Pël de Ngaanaado ñu doon ko wax Paate mii góor yàlla la woon bu dëkkoon ci dëkk bi ñuy wax Ngaanaado alpulaar la woon xam ngeen ni li ma waxoon ni
sëriñ bi ay kalaame moo ko booleeg tubaab yi loolu ñëw na ba ci paate mi ndax paate dañoo xamal tubaab yi ni leen moom kat faatu woon na ba am 4 fan dekkiwaat kon nit la ko bu jógee dal ci seen kaw mën ngeen a am jafe-jafe loolu moo taxoon mu joxe ndigal ngir ñu dem jàppi góor yàlla googu ñu doon wax paate ca Ngaanaado mu ni gouverneur nag jàpp googu ñu ko jàppi tey ci ak dal lañ ko jàpp benn soxu fetal sottiwuñ ko fa mu ni njàpp bi mu ngi am ci guddi 4 fan ci weeru août jëm juróomi fan ni ko man sax dellusiwaat naa fi Ndar keroog ba ma fi xëyee bi le premier bi ma ñëwee Louga ba jot soldaar yooyu ma sama natt ngay Cees ak Ndakaaru yónnee woon ci suba si di 2 fan ci weeru août dellusiwaat naa Ndar ngir doon jël si soldaar yi ñuy wax ay gardes régionaux waaye bi ma ñëwee Ndar fanaan rek ci 2 fan ci weeru août ci suba sa di 2 fan laa xëyee Ndar ngir dem fi nga xamante ni bii mooy Médina Ngén mu ni ko Médina Ngén boobu nag fekk na moo doon sunu dal maanaam foofa fa la nu campé woon mu ni ko ci ngoon nag laa egg si Médina Ngén 4 fan ci weeru août ci la dalal xaaju garde yi nga xamante ni bii ñoom laa jëlee Ndar dama leen a xaaj 2 xaaj dalal leen ci njiitul brigadier bu ñu doon wax Modi Awa yóbbu leen fu ñu wax Kër Tanor ni ci digg bi yoonu maanaam diggante Jeewal ak Médina Ngén fa la Kër Tanor nekk ba ma leen fa yóbboo nag nee na ci laa fa bàyyi ko ngir jokkoo ak buur Njàmbur lu toll ci fukki gawar yu bàyyi ko Waalo fekk nañ ma fa ngir ñëw jàppale si ma 7 fan ci weeru août ci ngoon ci la ñu ma xamal ni góor yàlla ak tël googee ma yónnee woon ngir ñu jàpp ko muy paate xamal nañ ma ni jàpp nañ ko ci lu amul benn jafe-jafe soxtu wu itam benn soxu fetal biñ ma waxee loolu ci laa jox ndigal Fara Biram Lo muy ma Abdulo ni ko na ma indil prisonnier boobu ñu jàpp muy paate ndax dama koy yóbbu Médina Ngén pour tëj ko foofu ndax bëgguma bu nu jógee ngir songu Mbakke Bari paate mi indil nu ay jafe-jafe moo tax dama ko bëgg a yóbbu Médina Ngén tëj ko foofa ba opération bi nu tax a jóg te mooy songi Mbakke Bari ñu bañ cee am benn jafe-jafe mu ni ci suba soo di 7 fan ci weeru août mu ni Fara Biram Lo yebaloon naa ko ngir mu dem Mbakke Bari Cheikh Ahmadou Bamba kër Ahmadou Bamba ngir xamali ko ndigal li nga xamante ni bii jot nañu ko ndax amatuma woon ak jot
moo tax mu yebal Fara Biram Lo muy ma Abdou Lo ngir mu dem Mbacke Bari ngir xamal sëriñ bi ni ko jot naa ndigal ci gouverneur toog fii ba ëllëg ci tisbaar su génnul danañ song Mbacke Bari mu ni nag loolu ci laa yëg ni moom Ahmadou Bamba yónni na Ibra Faati mu ànd ak benn taalibe Ndar ci gouverneur bi ma yëgee loolu nag wut naa ay gawar ngir ñu tab leen topp leen waaye topp ga amul njariñ ndax gisuñu leen ndax Ibra Faati ak ki mu àndal muy Ibra Kebe dañoo jàdd ci kër benn taalibe Ahmadou Bamba bu nekk ci dëkk bu ñuy wax Pété mu ni taalibe Ahmadou Bamba bu siiw la bu waa Pété di déglu loolu moo tax sama gawar yi ma yebaloon pour ñu dabi leen Ibra Faati ak taalibe bi mu àndal jàdd googu ñu jàdd ci kër taalibe boobu moo tax gisuñu leen mu ni nag ma Abdou Lo bi mu egsee Mbacke Bari nee na sëriñ bi wax na ko ni ko danaa ànd ak yow wuy ji mu ni ci li ko ma Abdou Lo nettali ba mu fanaanee ba bët set nee na sëñ bi def ko ni du ma mën a dem ndax aw ma fas wu ma war nee na bi ma waxee loolu ma Abdou Lo indil ko ñaari fas waaye nee na ñaari fas yooyu bi ñu ñëwee waxante na ak sëriñ bi nee na sëriñ bi xamal ko ni ko du mën a dem léegi rakkam jii di Ibra Faati na ànd ak yow wuy ji li ma leen di wax ni leen sàcc dana xam fa muy jaar ba sàcc waaye du xam fa muy jaar ba raw ndax lëkkalek ci biir rapport bi mu ngi ci wax di weddi boppam ndax moom moo wax ni sëriñ bi yónni na borom Daaru Muxti Ndar mu ànd ak taalibe muy Ibra Kebe Demba Kebe nga naan Ibra Kebe mu di leen dablu ña leen doon dab gisuñu leen mu yebal ma Abdou Lo Mbacke Bari ma Abdou Lo fanaan xëy bëgg a dem sëñ bi ni ko aw ma fos mu jox sëñ bi yaari fos sëñ bi ni ko du ma mën a dem àndal ak Ibra Faati mu dem wuy ji Ibra Faati di borom Daaru Muxti nan la ko sëriñ bi yónnee Ndar ba moom tubaab bi bind rapport bi doon ko dablu gisu ko ca mu yebal Mbacke Bari dem fekk fa Ibra Faati muy borom Daaru Muxti ba sëñ bi ni ko dama lay boole ak moom ngeen xëy dem te lii ma Abdou Lo def na ko itam en 1903 ca Daarul Manaan ji ndax bi ñuy woolu sëriñ bi Ndar le gouverneur Merlin te sëriñ bi wuy jiwul am na moom fa muy wax gouverneur ni ko Cheikh Amadou Bamba nee na mënta ñëw ndax dafa tawat loolu ca la Rawane Mbaye sukkandikoon ci teesam bi ma doon ci wax jooju mu yow doon wax ni sëriñ bi bañ ko wooloo def ni dama tawat loolu mu ngi ko sukkandikoo ci waxi ma Abdou Lo ji nga xamante ni jëkkiwu ko ca Daaru Manaan
ndax li may nettali nii mooy 1895 bi sëñ bi dem maanaam bi ñuy woolu sëriñ bi Ndar mu ne nag joxoon naa ma Abduloo ndigal ni ko juróom-ñetti fan ci weeru ut wi na nga ma fekk boodi nee na ba ma fekkee ci suba sa di juróom-ñeenti fan ci weeru ut ci suba gi maak samay soldaar ñëw nañu jeewal nee na buur njàmbur ak ay soldaaram ña nga campé maanaam ña nga dal ca dëkk boobu nga xamante ni fa la ñu jàppe woon góor yàlla pël googu di paate muy ngaanaado nee na ki ñuy wax Mariam moom itam mook ay gawaram ak gawar yi bàyyi ko woon waalo ñoom ña nga dal ca tool yi nekk ci diggu Jolof ci lu war a toll ci 20 kilomètres mu ni Ibra Faty di rakki sëriñ bi le frère du marabout arriva à mon campement vers 3 heures de l'après-midi nee na borom Daaru Muxti mu ngi ko fekk fa mu dal ci bi ñetti waxtu jot daanaka waxtu tisbaar nee na bi mu ñëwee ma wax ko ndigal yi nga xamante ni jot naa ko mu bàyyi ko ci gouverneur ni ko sa mag jii de bu ñëwul wuy si suba di fukki fan ci weeru août bu jant bi fenkee bu ñëwul dina songu Mbàkke Bari jël ko ci mu neex ko wala mu naqari ko mu ni jamono jooju nag ci sama wet lu toll ci juróom wala juróom benn garde ay gawar ay soldat nga xamante ni ñoom dañoo nekkoon sama wet ngir ma di leen yónni ñoo ma doon servir de courrier ñoom laa woo ngir bëggoon na tiital Ibra Faty muy borom Daaru Muxti waaye nee na moom day tiitul nee na menace yi ma ko doon menacé di ko tiital ak muuñ maanaam tontul tiital gi ma ko doon tiital moom Ibra Faty nee na daf ma xool rek nee na dal di muuñ nee na man sax boobu maa ngi amoon xalaatu bu weer wi fekkee ci leeru weer wi ma roccee ko ci guddi gi ngir mën a dem Mbàkke Bari kon li ma leen doon wax ni tubaab yi li ñuy bind dafa jar taaraar di ko xool ndax wax na fi ñaari wax yu bokkut borom Daaru Muxti ba jëm Ndar ak meneen borom Daaru Muxti mu ma Abduloo fekk Mbàkke Bari loolu lu kiimaane la bokk yi kon juróom-ñaareelu pàcc bi di 7e épisode bi dañ ñu cërale woon ci waxtu mat na kon damay wéyal rek ci juróom-ñetteelu pàcc bi rapport bi nga xamante ni ki jële woon sëriñ bi mu ngi ko def di nettali na mu jëlee sëñ bi ba ni mu eggee Ndar wala ba ni mu egsee Louga ba jël fa saxaar kon ngeen bàyyi nu xel rek te topp nu ci juróom-ñetteelu épisode bi maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaax rek ngeen abonné ci chaîne bi ak di partager itam
vidéo yi di ko séddale ak di ko aimé kon dox daje ci juróom-ñetteelu pàcc bi ci yoonu géej gi ca mbooti yooni géej ga laay bëgg a way ngeen xam ni bambaay géej ga boo ko xamul yëral ja saaw sakoor jawaaba abdullahi loolu moo wóor ne dogan kon ak demam gi walaf nasaraani te kon bilaay ñépp dem ni ra